kon ñi nga xam ni dañoo juddu bërki démb jàng lu tuuti taxaw temm di raddu di naqd loo teg ñu weddi ko di jéema weddi gàmmu ak dayo bi ko Sëriñ Tuubaa jox dayo bi ko boroom xam-xam yi jox dayo bi yàlla jox ngën gi mindéef mu feeñ ci altine jooji fukki fan ak ñaar ci rabiul awal loolu am ñu mën a taxaw di weddi ni gàmmu bid'a la waaw loolu ñoom buñ ko tegee ci ay wax yi naxasa xandang nga am lu wér mën a jukki ci mag ñi mbind yu dul jeex ñu dëggal ak gàmmu wan ni dañ ko war a màggal ñun nañu doyloo gàmmu te di ko def. yéen a ngi seetaan Labyrinth TV mawliduhu muazzamu fa la taxawee woon kon foofa laay wéyal mu tolloog contexte bi ñu nekk ndax nu ngi waajal gàmmu gi sëriñ bi dina jàngal nag nan la ñuy gàmmoo ak gàmmu lan la am ci sens ak njariñam kon ñi nga xam ni dañoo juddu bërki démb jàng lu tuuti taxaw temm di raddu di naqd loo teg ñu weddi ko di jéema weddi gàmmu ak dayo bi ko Sëriñ Tuubaa jox dayo bi ko boroom xam-xam yi jox dayo bi yàlla jox ngën gi mindéef mu feeñ ci altine jooji fukki fan ak ñaar ci rabiul awal loolu am ñu mën a taxaw di weddi ni gàmmu bid'a la waaw loolu ñoom buñ ko tegee ci ay wax yi naxasa xandang nga am lu wér mën a jukki ci mag ñi mbind yu dul jeex ñu dëggal ak gàmmu wan ni dañ ko war a màggal ñun nañu doyloo gàmmu te di ko def te xool niñ koy defee fi ma taxawee woon foofu la Sëriñ Tuubaa toll dani mawliduhu muazzamu mubaarakun muhtaramu ta'zimuhu yanxatimu ala zawit taqaddumi nee na mawliduhu guddig gane àdduna yenantu bi guddi gi mu gane àdduna muy guddig naissance am ñu ne waaw Mbàkke mu ni muazzamu lu nu màggal la moom ku ko màggalul yaa xam waaye loolu moom lu nu màggal fa borom bi la guddi gi yenantu bi ñëwee ci àdduna mu ni mawliduhu guddi gane àddunaam nu ni waaw Mbàkke mu ni muazzamun lu nu màggal a màggal la mubaarakun lu nu barkeelal la nag muhtaramu lu ñu wormaal la dégg nga yi mu tegale lu nu màggal la lu nu barkeelal la lu nu wormaal la guddi gi yenant bi feeñe muy guddi gàmm Seexul Xaddim nee na lu nu màggal la lu nu barkeelal la lu nu wormaal la ci raw ñéppay wax nag nu ko déglu mawliduhu guddi gane àdduna yenant bi nu ni waaw Mbàkke mu ni muazzamun lu nu màggal la mubaarakun lu nu barkelal la muhtaramun lu ñu wormaal la kon boog ta'zimuhu di ko màggal yan xatimu lu war la lu jekk la lu obligatoire la ala zawi taqaddumi ci mboolem ñi yàlla def nu jiitu ñi amuk jiitu jiite mbooloo jiite tariqa jiite kër jiite association jiiteem réew képp ko yàlla def nga jiitu ci njaboot am ñu lay topp nga am baat am dogal war na la ngay màggal guddi gane àdduna yenant bi waxi Sëñ Tuubaa laa wax mawliduhu gane àdduna ak yenant bi guddi googu nu ni waaw Mbàkke mu ni muazzamun lu nu barkelal la lu nu màggal la mubaarakun lu nu barkelal la muhtaramun lu ñu wormaal la ta'zimuhu kon di ko màggal di kàmm yan xatimu lu war la ala zawi taqaddumi ci mboolem boroom ñi jiitu ci seen population ku jiitu ku mu doon ñu lay topp rek war na ci yow Sëñ Tuubaa nee na ta'zimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazzami kay ta'zimuhu kon di ko màggal saa bu guddi gi ñëwatee waaye nag bi sunnati nga koy teg ci sunna
kon terew nu gàmmu terew nu màggal guddi gane àdduna yenant bi waaye nay dëppoog sunna mooy dëppoog loo xam ni bu ko yenant bi fekke woon dana ko gërëm dana ca ànd ak yow waaye nag nekkul bis boo xam dañuy caaxaan di ndaw ràbbi nag di joxe rendez-vous àddunaak di gaarwaalanteeg di ko politiqueek di ko faweek déedéet guddi gàmm moom yenant bee ko moom nan ci jàngale siiraam jàng ci téere yi ko mag ñu baax ñépp tagg di def salaatu ala nabi ci turam yu tedd wi di julli ci moom di ci bernde di fàttali nit ñi ci feeñoon mooy kan ak li mu jariñ mbindéef yépp di jàngale njàngaleem te teg ko ci sunna bu leer di ko sellal bu fekkee nag sori na yépp yu xaraam yu ñuy tere kon màggal ko day nekk lu war la sëñ Tuubaa wax moo tax mu ni kon ta'zimuhu di ko màggal waaye nag bi sunnati di ko teg ci sunna muy jàngale yenant bi lu muy def ku ko màggal ku gàmm teg ko ci sunna sëñ bi ni yaquudu naa daf nuy wommat nun jaam ñi koy def lil jannati jëme ñu aljana ku xamay wax sëñ Tuubaa nee na képp kuy màggal guddi gane àdduna yenant bi sallallahu alayhi wa sallam te bi nga koy def yaa ngi dëppook sunnaam nee na dinañu wommat jëmenu aljanna bihi nekk na ba tey ci guddi googu di ko màggal isdiyaadul minnati dolliku xéewal yoo am lu mu bari bari boo fonkee gàmm di ko màggal sa xéewal yi day gën di dolleeku mooy bihi nekk na ci isdiyaadul minnati dolliku xéewal waaye pour kan li muxlisin ci képp koo xam ni mu ngi koy sellal nag li muxlisin ci képp ku koy sellal muazzimi mbir mu di ku koy màggal képp koo xam ni mu ngi koy sellal te di màggal guddi ga yaay am xéewal yi ñu wax kon sëñ Tuubaa nee na fa man yuazzim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi nee na fa man képp koo xam ni yuazzim màggal na mawlida nabiyina guddi gane àdduna ak sunu yanantu bii nga xam ni baabil huda mooy buntu njub gi ki ko def falaa yu xaasabu gada déet ñu di ko régler ëllëg kenn du ko régler ëllëg ca bis penc ba kon mat naa màggal de ku màggal guddi gàmm sëñ Tuubaa nee na boo ko respecté teg ko ci sunna ëllëg yowmal qiyaam borom bi dina jogg ci loolu jéggal la du la fa régler te régler kat lu am la li lay may nag ñu bañ laa régler kon lu mat a def la waaw sëñ Tuubaa nag moom dama koo jéllale moom nee na yàlla tàqale na koog régler kenn du régler dara waaw shakartuhu ala firaqiyal xisaab wa jaalihi kulliyati xayra ixtisaab nee na shakartuhu sant naa borom bi ci lan ala firaqiyal xisaab ci tàqale gi ma tàqale bépp xeetu réglé kenn du ma réglé bis peñ wa jaalihi ak def gi mu def kulliyati sama lépp man sëñ Tuubaa xayra ixtisaab muy ngën gi lu ñu réglé ba noppi di ngën ci tuyaaba di ngën gi yiiw nga xam ne dara luñ ci toppat amul sëñ Tuubaa moom kenn du réglé dara léegi nag moo na jox secret bii nee na képp kuy màggal guddi gane àdduna yanantu bi ëllëg bis penc ba yàlla du la fa réglé moo tax mu ni kon fala yuxaasabu gada déet ñu di ko réglé ëllëg kon faxtari man na nga ko wormaal yow wa azimi ta nga màggal ko bu amee ñu taxaw fële cëkkal seeni tubay di weddee ka raddu naan loolu bidaa c'est faux ak nangam bu leen déglu yow wormaalal guddi googu te nga màggal ko lii mooy jàngale sëñ Tuubaa faxtari man na nga wormaal guddi ga ndax ki tax ñu sàkk la moo ci feeñoon wa azimi na nga ko màggal yow bul déglu kenn màggalal guddi ga ne àdduna yanant bi sëriñ Tuubaa nee na fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida badram bi xayri wahami waaw sëñ Tuubaa nee na fa man yuazim mawlida képp koo xam ni màggal na guddi gane
àdduna ngën gi mindéef fa man yuazim mawlida xayril baraya képp ku màggal guddi gane àdduna ci gën ci mindéef yépp ahmadaatu tudd ahmad ñu ni ko lu muy def lu muy am sëñ bi ni fa ka shahidin shahida mel na ni ku shahid xam nga shahid mooy lan ku dee ci xareb islaam nga xam ni martyr la ko tubaab di tudde képp ku màggal guddi gane àdduna yanant bi mel nga ni ci tuyaaba ji la ci yàllay fay ak yool bi ku shahid ku dee ci xareb islaam ku shahid nag maa ngi lay fàttali ku shahid dee ci xareb islaam kenn du ko sang kenn du ko jullee jaratu ko kenn du ko sang perkaal jaratu ko xam nga lu tax parce que sang bi ak toppatoo bi fexe mu gën a laab la bala nga koo jébbal borom bi jullee gi da nga koy sàkkul njéggal gisoo koy jullee ab néew lu muy wax yàlla kii sab jaam la su fekkee defoon na lu rafet fay ko ko muy tuyaaba su fekkee dalaa tooñoon jéggal ko dalay sàkkul rek tinu kon jullee gi dalay sàkkul ak tinu sang bi ak sang beeg yépp day bëgg mu gën a yiw gën a sell léegi nag ki dee ci xareb islaam yooyu yépp waru ko na mu deewee rek la ñuy boolee jébbal ko borom bi ndax yàlla jéggal na ko ca saasa toppatu ko dara jaratu la tinu ku dee ci xareb islaam texe na kooku dafa shahid martyr la moo tax martyr grade bu rëy la boo jàngee dëgg-dëgg fuqahaa yi wax nañu ni ñiñ dul laaj ci biir bàmmeel buñ ca duggee bokk na ci ku shahid ku dee ci xareb islaam kooku kenn du ko laaj directement la jëm aljanna sëñ Tuubaa nag wax ñu ni képp koo xam ni màggal nga guddi gane àdduna yanantu bi dundal ko ci sunna sellal ko tuyaaba ba ngay njëkk a am mooy mel nga ni ku shahid ku dee ci xareb islaam fëkk shahidin shahida badran mel nga ni ku dee ci xareb badar ndax badar mooy xare islaam bi gën a rëy moom lañ islaam njëkk a amee victoire ci yéefar yi waaw kon nag ku dee ci badar am nga tuyaaba yu dul jeex te képp ku màggal guddi gane àdduna yanantu bi sëñ Tuubaa nee na mel nga ni ku shahid ci xareb badar moo tax mu ni fëkk shahidin shahida badran bi xayri wëhëmi lii ma wax nag ci lu dul foog nag defe naa la wëhëm ci arab mooy foog naa je pense que je crois que peut-être selon les dires déedéet waxam amu ci sëñ Tuubaa nee na yaqiin la lii mu wax képp ku màggal guddi gane àdduna yarant bi muy guddi gàmmu tuyaaba ji ngay am mel nga ni ku shahid mooy dee nekk martyr ci xareb islaam rawatina mel nga ni ku dee ci badran badar gazwatu badar bi xayri wahami ci lu àndut ak foog nag defe naa lii ma wax man sëñ Tuubaa leer na ma sëñ Tuubaa nee na fa kullu man anfaqa fii mawlidihil musharafi maalam bi xayri sharafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma hunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral wara mu fahimi waaw sëñ Tuubaa nee na fa kullu man képp koo xam ni anfaqa dépensé xaalisam mooy anfaqa dépensé na fii mawlidihi ci guddi gane àdduna yanantu bi almusharafi badi bu ñu teddal kadi ku ñu teddal ko moom yanantu bi wala guddi ga di guddi gu ñu teddal képp ku ci dépensé maalan alalam alal rek alal ju mën a doon nga dépensé ko bi xayri sarafi sëñ Tuubaa ni ci lu dul yàq nag day bañ yàq ndax yàq moom yàlla da koo bañ waaw sëñ Abdullah dégg ngeen mu naan yàlla li muy bañ yàq kii yàq la gën a bañ waaw yàq moom yàlla bëggu ko waaw gaspillage di fa nag moom loolu moom kenn bëggu ko moo tax sëñ Tuubaa ni bi xayri sarafi ci lu dul sànkute ak yàq waaw loolu bu ci amul nga xam ni dépensé ngir bëgg a bégal rek ci guddi gee tax nga def
mu ni bu fekkee li nga dépensé walaw bi xadri dirhami donte dafa tolloog benn dërëm donte benn dërëm nga dépensé ci guddi ga ne àdduna yanant bi ngir màggal ko rek ñu ni ko Mbàkke ki def loolu lu mu ci amee mu ni fa innahu ki def lu mel noonu kaman xadar mel na ni ku teewe woon kaman xadara yawma Hunaynin ci bisu Hunayn nga xam ne xeex bu metti la woon mel na ni ku ci teew wa sabar mu ciy muñ wa yawma Badrin mel nañ tamit ku teewe bisu Badar xaswatu Badar mel na ni ku ko teewe tam wan nasar mu cay dimbali xayral waraa ngën gi mindéef muy yanant bi mu fahimi kadi ku ñu dégguloo diine islaam kadi ku ñu dégguloo fiq kadi ku ñu dégguloo maanaa yépp mel na ni ku ko ciy dimbali aywa nee na fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada inda alxisaabil mufhimi nee na fa man képp koo xam ne yuazim màggal na wa man yuazim xurumatillah fa huwa xayrun lahu inda rabbihi alxuraan na ko waxoon nee na képp ku màggal lu yàlla wormaal màggal ko loolu sa tuyaaba bopp la yaa ko moom fa yàlla loolu nañ ko bàyyi xel waaw kon lu lay may nga am garaatu ku shahid te wax naa leen ku shahid kenn du ko contrôler dañ koy rob directement mu dem aljana yàlla sax nee na ñi shahid bu leen jàppee ñu dee dañuy dund ba faw ma leen di wërsëgal ngir bég gu ma bég ci ñoom laa taxsibanna allazina qutiloo fi sabilillahi amwaatan bal axyaaun inda rabbihim yurzaquun laa taxsibanna allazina qutiloo fi sabilillah amwaatan bal axyaahun inda rabbihim yurzaquun nee na bul jàpp mukk ni ñi dee ci xareb islaam dañoo dee ils ne sont pas morts de mu ni li am tey dëgg moo ñu ngi dund feneen ma leen di wërsëgal man yàlla kon ñooñ duñu fi jóge mukk sëñ bi nee na kon képp ku màggal guddi ga ne àdduna yanant bi mel nga ni ku teewe woon bisu Hunayni xare boobu nga cay muñ coono ya yépp mel nga ni tam ku fekke woon yawmu Badrin nga fekke xaswatul Badar wa nasar nga cay dimbali xayral waraa ngën ji mindéef mu fa imi ki nu dégguloo diine nee na fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda képp ku màggal guddi gane àdduna sunu yanant bi nga xam ni mooy buntu njub fala yuhaasabu gada nee na déet ñu di ko régler ëllëg ki def lool indal xisaab bi ca jamono ba nga xam ne isaab bi muy régler bi yàlla def bis pénc al mufhimi te muy régler buy luumalaate buy wedam loo jaam ñi aka mat a bàyyi xel dërëm bu nañu laaj la foo ko jëlee foo ko dugal sa tànk bii foo ma sa dox jëm fa loo fa doxi woon loo ma sa jëf ci àdduna dañ ko régler kon al mufhimi indal isaabil mufhimi ca régler ba nga xam ni buy wedam loo jaam ñi lay doon kuñ fa régler nga wedam bis boobee kon ku màggaloon gàmm kenn du ko fa régler sëñ Tuubaa nee na fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muaziman mubashira bi sukarin aw laxami yéena fa kullu man képp koo xam ne qad xadara teewe na mawlida afdalil wara guddi gane àdduna yanant bi yàlla bàyyi la fi ngay wér di dund deewoo ba guddi gi fekk la fi muy gàmm sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne teewe na ko muaziman mbir mu di ku koy màggal nag mubashira muy bégalaate bi sukarin ci suukar aw laxami wala ndawal sax guddi gi fekk la fi rek soo wërsëg toll na ci maye ndawal nga maye ndawal jëndal ay nag joxe wala nga joxe gàtt wala nga rey ginaar sax waaw ci guddi gi mooy laxmu wala sukar mooy sukaara moom mooy suukar nga wut sucre joxe ñay defar café wala ñay defar attaaya wala meew guddi gi fekk la fi nga séddale lu mel noonu ci teraanga
ñu ni sëñ bi ki def lool lu muy am ci tuyaaba mu ni fa innahu xad zafira bima yudimul bushara wala yulaaqi darara yawma ijtimaa'il ummami ndeysaan fa innahu ki def loolu xad zafira tuf mooy réussir na gañe na bima yudimul bushara ci loo xam ne dina saxal ak mbégte ci moom képp ku def loolu dootoo tàggoog mbégte wala yulaaqi darara te dootul dajeeg benn xeetu lor yawma ijtimaa'il ummami ca bis ba nga xamee ni xeet yépp ay dajaloo kuréel yépp yàlla war leen a àtte du fa gis benn lor ci def noonu ci guddi gàmm sëñ Tuubaa nee na faman taaman hëyya a liman lahu qad qaraa mubajjilan fa qabaa xayraati ahlil himmami nee na faman képp koo xam ni hëyya a préparé na taaman ñam liman jox ko ña nga xam ni wala ka nga xam ni qad qaraa mu ngay jàng lahoo ñeel guddi gàmmu képp kuy jàng xasida wala muy jàng mawlid ba wala mu cay jàng alxuraan di ko joxe yenant bi alayhi salaatu wasalaam wala muy julli ci aw turam moo xam lu mu mën di jàng nga préparé ñam jox leen ko ngir bernde sëñ Tuubaa nee na mu bajjilan te ki ko def da koo def ngir màggal rek guddi gi fa xabaa kooka denc na dëxëñ na xayraati ahlil himmami mboolem yiiwu boroom itte yu kawe ya maanaam nit tasawuf fi ay boroom itte lañu ci yàlla seen itte yooyu yëpp ñu doon def yow mi togg ñam préparé ko jox ko ñay jàng ca guddi gàmm ga ngir màggal gàmm ngir màggal ki ci feeñoon sëñ Tuubaa nee na mel nga ni ku dencal sa bopp mboolem xéewal yeeg tuyaaba boroom itte ya ca yàlla sëñ Tuubaa nee na waman ala say in xara mawlida sayyidil wara tabarrukan fa sa yara numma wahu bil fadghami waman xaraa ok foofa wooya tax mu ni xaraa waaye jàngkat dinañ xam ne xaraa la bëgg a wax rek mooy ku jàng waaw kon wooye ko indi wooy daa am lu muy maye ci arut léeg-léeg nga am loo asaf ci woy pour respecter rime bi ngay def waaye jàngkat yi dañ xam li nga wax nee na waman képp koo xam ne xaraa jàng na ala say in ci benn mbir rek ci lu mën a doon jàng na ala say in ci mbir mawlida mu jàng ko ci mawlid xam nga mawlid mooy téere yi ñu woy ci yenante bi ci guddi gàmmu boo jàngee xilaasu zahab bu alaaji Malik baax na boo jàngee ibnu muhayib ba ñuy jàng ca cana ba baax na waaw boo jàngee burdu bu muhammadul buseyri baax na boo jàngee jazbul xulub bii ma tiim bu seexul xaddiim wala muqaddamatul amdaax wala mawaahibu naafi' wala miimiya wala nuuniya wala laamiya wala jiimiya wala xaafiya wala daaliya yépp sëñ Tuubaa bind na ci wala raa'iya wala taa'iya boo ci jàng ngir yanant bi baax na boo jàngee téere ñeneen it ci mboolem ñi def mawlid bind ay bind jëme ko ci guddi gane àdduna yanant bi bu mu ci doon baax na téere yi bari na lool sëriñ Tuubaa nee na kon ku jàng as lëf lu mu doon jële ko ci mawlid ci mboolem yi nu bind ngir barkeloo ko ci guddi gi moo tax mu ni wa man képp koo xam ne xara a jàng na ala say in ci dara moo xam mawlida sayyidil wara mu jële ko ci li nu bind ci guddi gane àdduna ngën ji mbindéef tabarrukan mu def ko ngir barkeloo ko rek fa sa yaraa ki def loolu ki jàng loolu xal seet naa gis numma waxoo ak yokkam numma mooy firi développement numma waxoo ak yokkam bil fadghami ci daraja yi ki nga xam ni boroom daraja ju rëy la waaw da nga dégg ñu naan al fadgham mooy ku am daraja ju rëy kon bil fadghami mooy ci daraja yenant bi nga xam ni mooy boroom daraja ju rëy ji sëñ Tuubaa nee na wa in ala ma in quri mawlidu xayril bashari fa surbu bil mutahari yakufu kaydal murgami nee na wa in
ala ma in xuri wa in xuri ndéem jàngeef na ala ma in ci ndox guddi ga nga jël sa ndox rek moo xam siiwa ndox la moo xam bouteille la bu def ndox moo xam taas la boo def sa ndox nga jàng ci dara ci mawlid ci mboolem li ñu woy ci yenant bi ci guddi gàmmu kooku moom baax na ko def mën naa faj sa jàngoro mën naa defar sa xol mën na laa musal ci saytaane mën na laa defal kiis mën na laa ubbil sa réussite kon loo mën a jàng ci guddi gàmm rek baax nga tax sëñ Tuubaa ni wa in xuri ala ma in ndeem jàngeef na sax ci ndox ñu def ko mawlidu xayril bashari ci guddi gane àdduna ngën gi mbindéef fa surbu bil mu tëhëri ndox moomee ku ko naan ko ci laab dégg nga naan ko ci ngir laabal dara rek yàqu fu kaydal murgami dafay fekk pexem saytaane dalay fegal pexem saytaane nga xam ni moom xolam dootul neex di yenantu bi ñëweeg léegi te du ca yem kat ndox mi nga naan mu ne yu nawirul xalba sharab dina leeral xolub ki ko naan sa xol bu fekkoon daa tilim dina mujj leer min zalikal ma tukkee ca moomale ndox nga naan bil mujab ci darajay ki nga xam moom la yàlla nangul ñaanam yépp muy yenant bi te ki naan ndox moomu sax wal dégg nga wayuhyil xalba ndox mi mu naan dina dundal ab xolam doona ab te dootul amati mukk sikk bu dee da ngaa nekkoon jëwkat ndox moom mën na laa tàggaleeg jëw bu dee fenkat nga mën na laa tàggaleeg i fen yu bari bu dee tooñkat nga bu dee da ngay def bàkkaar bu la naqari yooyu yëpp nee na doona ab ci lu ànd ak benn sikk dootoo ko am sa xol wa yaxtami te dina aar ki ko naan an saqa in ci ak texee di ndox moom nga jàng ci guddik gane àdduna yarant bi naan ko dafay aar ki ko def ci mboolem ak texee di xeetu bépp xeet bu la yóbbu sawar dala koy fegal sëñ Tuubaa nee na ihyaahu mawlidil bashir yaxmil iyaala wa duyuur fiihi shifaa'un li sudur li kulli hëdin yantami nee na ihyaau mawlidil bashir dundal guddi gane àdduna ki yàlla jox mbégte mi mu yenant bi guddi gane àddunaam nga dundal ko mu ni yaxmil iyaala dafay xaar njaboot ga sa famille boo bëggee sa famille am kaaraange na nga dundal guddi gàmm wëddu yóor dafay aar tam sa kër ya sa dëkkuwaay yépp da koy aaraale dundal gi ngay dundal gàmm mu ni fii nekk na ci dundal gàmm ba tey shifaa'un li sudur saafara sunu xol yi bu dee sa xol yi daa amee rëy ngistal bañ ab jullit kiñaan fen bëgge nay yooyu yépp di dundal guddi gàmm mën na koo teggil sunu xol yi li kulli hëdin ñeel képp koo xam ni kuy jubal la wala ku jub la yant mi te askanoo ci islaam sëñ Tuubaa nee na salla ala xayril bashar baaqin yudiimu liil bushar bil aali wa sahbi durar maa salaamin yaatami nee na salla yàlla na dolli teddange ndeysaan baaxin yàlla mi aji des ci àdduna bu ñëpp deewee salla yàlla na dolli teddange ala xayril bashar ci ngën gi mbindéef yàlla na yàlla dolli ci moom salaatoom salaatu goo xam ne yu di mu lii daf may saxalal man sëñ Tuubaa al bushar mbégte ma mu def ko tam bil aali ci waa këram wa sahbi durar ak saabaam ya di ay wurus piir wala ay biddiw piir wala ay weeru fukki fan ak ñeent piir maa salaamin àndaa léegi muccuk sunu borom joo xam ne yaata mi dafay matale ci ñoom ñépp njabootam gépp moom yenant bi alayhi salaatu wasalaam sëriñ baa ngi bëgg a dem nag ci melow ngeen gi mindéef alayhi salaatu wasalaam moo dàq ñépp langu ndowta kenn ci rafetaay yenantu yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam xanaa xamoo yenantu yàlla yuusufa alayhi salaam li muy rafet dañ koo jox moitié rafetaay jël rafetaay complet jox ko Mustafa alayhi salaatu wasalaam waaw yuusufa gën a rafet ci yenantu yépp
bu ci yenantu yàlla Muhammad génnee waaye bu ci yenantu bi tàbbee nag Yuusufa am demi yenantu bi am entier kon beauté entière la beauté dans tous ses états la yàlla ràng yenantu yàlla Muhammad borom guddi gàmm nga xam ni bi ko yàllay sàkk daa mel ni rek ku taxaw jàkkaarloog sunu borom di ko laaj noo bëgg sa nopp yi mel mu ni ko nii laa bëgg mu mel yàlla defal ko noonu daa mel ni ku yor compas ak gom rek lu ko neexul mu ni nañ gome bii te remplacer ko nii moo gën a rafet nit ñi forme moo gën a rafet nit ñi ay gëñ moo leen gën a rafet ab gis moo leen gën a jekkale ab dox moo leen gën a rafet taay moo leen gën a rafet forme bopp moo leen dàqale ay gët moo leen dàqale ay am siiñ moo leen dàqale ay yoxo moo leen dàqale ay waaraam physiquement ak moralement gën leen ay jikko lépp daa mel ni yàlla da koo tànnal rek waaw loolu ko Xasaan ibnu Saabit waxoon mooy dëgg waykat bu mag ba waaw dani ko wa ajmalu minka lam tara xattu aynun wa akmalu minka lam talidi nisaa qad xulixta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xulixta kama tashaa nee ko yow yanant bi daal wa ajmalu minka ku la gën a rafet lam tara mësu koo gis xattu mukk aynun benn bët mës ta tege ci ku la gën a rafet wa akmalu minka ku la gën a mat ku la gën a rafeti jikko ku la gën ay vertu ku la gën a mat wa akmalu minka lam talidi nisaa jigéen mësu koo jur ni ko yow daal dégg dafa mel ni bi la yàllay sàkk sax dangaa taxaw nu la neex mu defee la ko nu la neexul yàlla bañ la koo defal ah wallaay ndeysaan kon yanant bi gën a rafet ñëpp xalaat kenn ci moom sax warul jekkul te yoon moo gën a rafet ñëpp ci lépp ci la sëñ Tuubaa nag taalibeem bu mag bi Seexul Xadiim ci lay bëgg a dugg nag forme yanant beek ni mu bindoo moo tax sëñ Tuubaa ni yaa mulhiman qad wafaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaxa xuluqa kal xalqi wal tusallimi sëñ Tuubaa ngi wax ak yàlla mi ko yenkewal lii mu xam ci yenant bi ni mu mel nga xam ne bu doon dessinateur bu aay nga bu la sëñ Tuubaa toogee di la ko décriral di la defar portrait war nga koo mën a dessiner bu fekkoon dessiner ko xaraamul waaw ndax ni ko sëñ Tuubaa di décrire waaw nga xam ndax yàgg a gis nag këram kii ci njaareem gane si na fi sëñ Tuubaa fukki fan ak juróom muy baytu rasuul boo fa demee ñu wan la ko wan na ko sax sëñ Masamba Kanni Buso di rakk ci sëñ Tuubaa di doomi nijaayam sëñ Tuubaa wan na ko yenant bi directement ci guddi gàmm ba fajar ñu toog bokk jataay looloo tax nag mu xam ko ni mu koy portrait sëñ Tuubaa nag ne li ma ci am kon yàllaa ma koy yenkewal kon yaa mulhiman yow yàlla mi aji yenkewel ma di ma xamal lu fàddu nekkul ci téere yow mi nga xam ne xat wafaqa yaa ma defal tawfiix dëgg-dëgg maa ngi lay ñaan salli na nga dolli teddange ala man ci yanant bi nga xam ni xuliqaa sàkkeef na ko bindeef na ko te biñ koy bindkat yàllaa dogal wa faaqa dafa féete kaw alxalxa mbindeef yi yépp génnew ci kenn liif ak laam toutes les créatures la féete kaw nu mu leen féetee kaw mbàkke mu ni xuluqan moo xam ci jikko ngay bëgg a wax kal xalqi ni ki ngay bëgg a wax tam ci forme physique yépp la féetee kaw mbindeef yi mu ni yàlla waltu sallimi te nga dolli ci moom mucc mel ni dañoo laaj sëñ Tuubaa lu tax nga wax loolu mu déglu ma décrire la ko mu ni xadd kaana za tawassuti fil xaddi jaali sututi walam yakum bil mufrati walam yakum bi aadami sa nee na yanantu bi xadd kaana dëgg-dëgg nekkoon na za tawassuti di boroomu diggu doomu mbir bu ëppee du rafet bu yéesee du rafet waaye yàlla da ko defal lépp mu yem à la limite moo tax mu dàq ñëpp sëñ Tuubaa ne xat kaana nekkoon na ca dëgg-dëgg za tawassuti di boroomu diggu doomu
fil xaddi ci taay bi mu am taay alxaddu mooy firi taayam taay booy defar lu identité sa carte d'identité nationale dañuy indi sa taay ni diw 1m77 wala diw 1m80 wala 1m92 il faut joxe sa taay waaw taay boobu nag yàlla da koo defale yanant bi mu nekk ci forme bi gën a parfaite ndax ñu njool ñi mën nañoo nekkandoog moom ñu gàtt ji nekkandoog moom mu nekk ci forme boo xamante ni bu nekkee ci mbooloo day mel dafa sut ñëpp te du ca gën a gàttit te tam njoolaay bu du ëpp ba nga xam ne nga lii dafa ëpp waay kon forme baa rafet xat gaana nekkoon na ca dëgg-dëgg za tawassuti di boroomu diggu doomu fil xaddi ci taay bi ko yàlla jox jaali sututi mu ni boroomu cër yu jot la jaali sututi boroom cër yu jot la maa benn cër moo manqué doo ko dégg ci Moustapha walam yakun nekkul woon bil mufrati di ku ñu ëppal ci niñ ko bindee léeg-léeg ñu binde ko noo xam day ëpp nga ni lii moo nekk cat li walam yakun bi aadami nekkul woon di koo xam ni tam niñ ko bindee dafa tuuti ba yées walam yakun mutahama nekkul koo xam ni dafa fëttaaral dafa mbuxure am na ñuy wax obésité waaw obésité waaw anglais di ko wax fatness waaw léegi-léeg nga gis koo xam ñu ni kii si very fat diw dafa mbuxure yaram bi ni mel waaw si so fat dafa mbuxure dina bari ci américains yi lu mu leen di dal waaw ñu ni diw is fat waaw dafa fat parce que li muy lekk day bari ba mujj gi déq ji ni mu koy toll ak yaram bi day mbuxure bu jigee ñëpp ni a cam loolu dal lu ngën gi mindéef ni ko yàlla sàkke mbuxurewul walam yakun mu kalfam dina am ñaari pirim mën naa firi ku sew mën naa firi ku lex yi guuxu walam yakun nekkul woon mu kalfama koo xam ne lex yi dafa guuxu day ñaawal kanam nekkul woon tam ko sew ruuj esaan ba mel ni kumba liiti na ko sëñ Moussa Ka waxe ca Yaasin waaw kon nekkul woon ku mbuxure waaw ndax am na forme yoo xam ne doo mën a sax gudd fan yenn forme yi waaw ci gënoon a njool ci àdduna Amérique la dëkkoon mu ngi tudd Robert Wadlow moo gën a njool ci li ñu décrire ci histoire Robert Wadlow américain Robert Wadlow waaw boo koy seet nag du nekk origine américaine waaw xëy na mu jóge ay côté Pologne ak yooyu waaye Amérique la dëkkoon américain la Robert Wadlow la tudd njoolaayam 2m72 la woon 2m72 la njoolee tolloon na ci ay kilos 199 kilos loolu mooy bi muy bëgg a dee 1940 waaye la ko jiitu sax demoon na ba toll ci 217 kilos moom Robert Wadlow toll ci 1 mètre toll ci 2 mètres 72 juddu 1918 dee 1940 22 ans la dund doo mën a gudd fan Robert Wadlow moo gënoon a njool ci nit ñi américain la woon kon bind bu fekkee da ngaa njool lool du rafet boo mbuxuree tamit day ñaaw te doo gudd fan ñaare moo tax sëñ Tuubaa yooyu dalul Moustapha bal li fi nekk tey dëgg daal faaqa féete na kaw kulla man sama képp koo xam ni mas naa dee nga dox di yëkkati koy dox rek wala nga mësti dox rek feeñ rek yanant bi moo la féete kaw ci lépp min munta min tukkee ci képp koy askanoo li aadamin ci maam aadama moom daal li fi nekk daal képp ku ñuy wax ni ku yëkkatiku la ku kawe la yanant bi la féete woon kaw bal faaxa kulla man sama kum mën a doon nag koo xam ni min munta min day ku askanoo li aadamin ci maam aadama rek yanant bi du sa morom sëñ Tuubaa neen kaana yatuulu kulla man ma shaa'u fi kulli zaman wa kaana waasi'al atan yadhaku bi tabassumi nee na kaana dafa nekkoon yatuulu daan féete kaw kulla man képp koo xam ma shaa'u mu ngi doxandoog moom waaye yatuulu mooy dina la tiim kaana yatuulu daana tiim kulla man ma shaa'u képp ku mas a doxandoog moom
yanant bi tiim la fii kulli zaman ci bépp jamono na wa kaana nekkoon na tam waasi'al atan di aji yaatu ji dënn ñépp la xajoo woon aji yaatu ji dënn wala aji yaatu ji ay wagg waaw yanant bi ni mu yaatoo physiquement moralement tam dafa yaatu xam nga physique ak moral bokkul bii biti bi la bii biir bi physiquement wagg yi ni mu bindoo dafa yaatu dënnam yaatu waaye moralement tam dafa xajoo ñëpp dënn bi daa yaatu ñëpp la mën a supporter moo tax alxuraan ca Ali Imran yàlla ni ko walaw mu ni ko mu joxoñ ko ni ko fa bima rahmatin minallaahi linta lahum walaw kunta fazdan ghalizal qalbi lan fadu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa iza azamta fa tawakkal ala allah inna allaha yuhibbul mutawakkilin sadaqallahul azim suratu Ali Imran nooy ak mën a muñ ak bëri yërmande ci la jaam ñëpp nooyee ci moom mën a jaxasoog moom ndax soo nekkoon ku ñagas ku jafeñ ku tàng ku naqaree jaxasool kon di nga wéet kenn dutul toog ci sa jataay waaye sa yërmande jee tax ñëpp nooy dangaa nooy ci yërmande yàlla ni ko nag kon maa ngi lay dénk noonu nga mel ba ñëpp ñeme la del sàkkul ñëpp njéggal te nga jéllale ñëpp ñi lay tooñ te nga leen di sàkkul njéggal ci sa borom te mbir mu présenté woote ci yow na nga ko diisoo kilifa day diisoo waaye dox yow rek kenn du la conseillé boo amee xaalis jàpp ni yow xam nga lépp ndax sa alal ku la conseillé nga ne damaa yëpp benn kàddu rek ngay yor ñëpp dañuy déglu débat boo toog da ngay monopoliser le débat kenn du ñi may wax ci sa wet terroriser ñëpp ngir sa alal rek wala sa daraja loolu kilifa du ko def kilifa day oyof déglu ñëpp ñi ngay déglu mën na cee am ñu la ëppum xel alal nga leen ëpp waaye am nañu xel mu rafet te sëñ Malick Basin si radiyallahu anhu daf daan wax ni kilifa gu mu doon war naa am ci wetam ku koy jigéen te ki koy jigéen a nekk ku deñ ak réer te am ab reer ndax su deñul réer te amub reer day nekk un béni wii loo ko wax mu ni waaw rek bu baaxul sax mun la baax na ndax li muy xool ci yow alal ji muy xool léegi ngaa war a am ku deñ réer ku jàng am xam-xam boole ci tam amub reer mën na laa muñ am na lu mu lekk boo ko ëppaleet am na lu mu lekk waaye koo xam du la wax mukk dëgg doo déglu conseil ngën gi mbindéef mi yàlla yónni ci jaam ñi mu gën ñëpp yàlla ni ko del diisoo mbir mu doon diisool déglu xalaat yépp sëñ Modou Moustapha daana wax ni su ma juumoon ñu bari juum ndax bala maa jëf damay diisoog ñu bari te sëñ Tuubaay bàyyi moo ko njëkk a wuut moo defar ginnaawam lépp ba mu jag kon kilifa day diisoo yàlla ni ko nag boo diisoo ak ñi la wër xoolal xalaat ba nga jàpp ni moo gën a jub te gën a rafet nga jël ko te nga wakkiilu ci man ndax bëgg naa koy wakkiilu ci man ma àggale li ci des waaw mu ngi noonu sëñ Tuubaa kon nee na moom yanant bi ku yaatu woon dënn la yadxaku bi tabassumi daf daan ree ci ak muuñ du exagéré reetaana muuñ lay doon loolu mooy civilisation waaw kilifa du xaqataay noonu déedéet waaw day ree ci muuñ reetaan bu civilisé muuñ lay def muuñ ba dina dem ba gëñ ya di feeñ mel ni dañ caa taal làmp fekk day muuñ ndax reetaan dafa am ñett dafa am lu ñuy wax dexku kooku mooy reetaanu kex ca kaw waaw am bu ko gën a foor nag alxaqiqatu moom mooy xaqataay waaw alxaqiqatu mooy xaqataay am atabasumu kooku mooy muuñ moo gën a civilisé waaw xaqataay mooy yuuxu ca kaw reetaan ñu xam ne ree nga muuñ nag da ngay sourire rek dañ ko dépassé day sourire ba bëñ di feeñ noonu la yanant bi civilisé noonu la daan reetaane moo tax sëñ Tuubaa ni kon yadxaku dina ree bi tabasumi ci ak muuñ lay reetaane waxwa moom jalilun ku màgg la xullëbu ku mën a xam ni muy séddalee mbiram la xullëb mooy koo xam ni bu fekkee day séddale ku ne da lay jox li nga méngool koo xam ni bu dee day politique ak yow stratégie bi muy teg lépp day jub kenn du mer buy wax ak yow dina wax ci njekki ba doo mer dina xool nu mu jëflanteeg yow ku ne mu jëflanteeg yow sa kem kàttan ni nga mën a déggee ba doo mer
nga koy xullabu mu ni bayaaduhu weexaay bi yenant bi amoon ci teewam musharrabu dañ koo njar dañ koo rax dañ koo mélanger bi xumratin ak xonqaay yenant bi doo wax dafa xonq lool doo wax dafa weex lool waaye weexaay bi dafa mel lu ñu sóob ak xonqaay mu mel ni tey ki dugg ci forge bi forgeron boo demee tey ji le bijoutier kiy defar takkaay yi bu génnee ci forge bi ba defar parure yi mu defar noonu or di mel nga xam doo mën a wax dafa rouge doo mën a wax dafa weex day briller di mel xat daa mel ni teen boobu la ko yàlla defar bayaatuhu weexaayam ba musharrabu dañ koo njar dañ koo rax dañ koo sóob dañ koo mélanger bi xumratin ci ak xonqaay mu ni wa ëhdëbu te boroom dégg nga yéen la yii nagi bët yi mbari bët yi lii yéen yi fii paupières yi di nekk yooyu dafa nekk yu rëy nga xam boo gisee rek xam ni kii moom yàlla defal na ko ci bu spécial wa anjëlun dafa am bët léegi-léegi nga gis koo xam bët ya day sew moo tax du rafet waaye boo amee bët boo nee jàkk xool ñu xam ni gis nga dafa am bët noonu sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma meloon am bët ça mooy wa anjëlun zoo rasami boroomu temp la maanaam buy dox doxin bi dafa civilisé day temp du dox démarche bi di faussé am na ñoo xam bu ñuy dox seen tànk day arqué moo tax dox bi du neex léeg-léeg ñu rénki léeg-léeg seen doxin day gaaw léeg-léeg day daagu di yeex waaye moom doxin bu simple bu rafet la yor zoo rasami waaw boroom dox bu simple bu rafet la yor sëñ Tuubaa nee na yaftaru dafay muuñ dafay sourire fii asnab tisaam ci ngën gaa rafet ngën gaa yëkkatikuk muuñ maanaam muuñ bi muy muuñ day nekk muuñ boo xam ni du néew lool waaye du ëpp lool day muuñ ba bëñ ji di feeñ ba gëñ ji di feeñ mooy fii asnab tisaam ca ngën gaa yëkkatikuk muuñ ñu wax sëñ Tuubaa décriral nu mu mel mu ni kal barqi day mel ni melxat buy taw léeg-léeg jamonoy orage muy dënnu léeg-léeg benn melxat ni ray ci jaww ji nga séen ko ci asamaaw si fekk dafa lëndëmoon courant yi coupé bu ne melxat lumière bi muy def éclair mel ni ay étincelle sànni yenant bu muuñee noonu la bëñ di mel moo tax sëñ Tuubaa ni kal barqi aw habbil ghamam wala mu mel ni tawub niir sax waaw tawub yuur boo xam ni day mel ni taw boobu mel ni neige bi wàcc ci jamono yi dégg nga xamaam moom mooy ay niiru asamaaw léeg-léeg yooyu dem ba xaw a lënt ñuul mu mel ni neige bi day rote ci biir noonu la yenant bi mel bu muuñee mu ni waddaxkuhu yajlu zalaam mu ni ay reetaanam moom yenant bi sax dafay wiññi ay lëndëm boo xam bu reetaanee lëndëm tuxu waaw bëñ ñi bu nee fett ree rek melxet yi muy def day mel ni làmp lañ fa taal wala ay projecteur sëñ Tuubaa ni ka surujin fi zulami mu mel ni ay làmp yu ñu taal fi zulami ci lëndëm mu ni wa wajhuhu mudawwaru wa huwa xamiisun azharu wa hiya bahiyun asmaru murattilu takallumi wa wajhuhu xar kanamu yenant bi alayhi salaatu wasalaam mudawwaru dafa kutumbal mooy dafa rond xar kanamam ni ñu ko bindee dafa rond dafa mel ni forme bu rond forme bu rond la am xar kanam boo xam dafa kutumbal waaw wëx te moom yenantu bi xamiisun aji oos ji biir la biir bi dafa oos mooy koo xam ne amul biir xam nga góor biir da koy ñaawal da nga gis góoru yàlla goo xam biir baa ngay lang mel ni ku ëmb loolu ñaaw na trop léegi nga gis koo xam dina dem ci fitness salle de sport di kërti kërti suba ngoon biir bi du toj mukk parce que dafa bëgg lu neex foo ko fekk mu ngi defar lu ay njari soow ak zirig bi di naan ak di lekk ginaar ak di njoñ lu rek waaw lu neex du ko raw taal climatiseur mu tiim ko di ko upp du def coona kooku biir bi day gën di lang yi dem rek du def sport du yëngut waaw am na góor ñoo xam ne seen biir bi ni mu ñaawee comme jigéen jiy dox waaw loolu mooy ku biir ba génn waaw yenant bi daan wax na ko ci hadis bu leer bañ naa ci sama xeet wi góor gu am biir bokk na ci hadis bu mu wax kon jar na xeexal ba biir bi dañ
te ñaari koo gis biir ba nag mel noona du nekk jàmbaar ca soxna ya waaw loolu ñuy bàyyi ko xel. nee na yenant bi waxawa moom xamiisun aji oos ji biir la azhëru rafetaay bi dafa ànd ak teen bu liis azhër mooy rafetaay bu ànd ak teen bu ritax waaw dégg nga sëñ Musaa Ka bi muy woy sëñ Tuubaa mi ko nuru mu ni yaramam dafa ritax ba mel ni jaani ngoolool waaw jaani ngoolool gis nga ni mu bindoo yaram bi day ritax waaw mu ni sëñ Tuubaa noonu la mel kon yenant bi noonu la mel daa mel ni fleur bu liis mu ni wax wa moom yenant bi bëhi yun ku taaru la asmaru aji xonq la mu rattilu takkalumi ku toftalewu ay wax la buy wax ak yow du wax ba noppi nga naan ko li nga wax c'est pas clair dégguma ko waaw loolu day dal ñu bari man mii dina ma dal léeg-léeg nga wax ñu ne waxaatal parce que comprendre luñu li nga wax yàlla nag daa may yenant bi su waxee ba noppi ñëpp comprendre parce que waxam daf koy toftale baat bi bu ñëwee baat bi ciy topp ci bi ciy topp ci wax ji day toftaloo ba day rafet sell bu génnee ñëpp ay comprendre moo tax ku mës a waxal ci Màkka da ngay mujj wetam di ko jiiñ luxuskat ak di ko jiiñ poète ak ni sër ki ma dajal mësumaa gis koy waxe noonu waaw parce que yàllaa ko dimbalee éloquence moo tax sëñ Tuubaa ni mu rattilu takallumi boroomu toftalu aji wax la ndeysaan sëñ Tuubaa nee na ka annama azhabi fii qaddihi almuhazabi wa kaana sabtal qasabi aminuhu zo sammami ka annama zahab sëñ Tuubaa ne dafa mel ni sax ndoxu wurus lañ ŋàcc jël ndox ma ndoxum urus sànni ko ci lexam bu tedd ba daa mel ni lexu yanant bi ni mu mel dafa mel dañ cee tëmbal ndoxu wurus ndax rafetaay mu ni ka annama zahabi dafa mel ni ndoxum wurus fii xaddihi moo nekk ca lexam ba xaddi mooy firi lex fii xaddihi muhazabi ca lexam ba di wëy civilisé muhazab mooy firi lu civilisé lu ànd ak xayte mu ni dafa mel ni kon lexub yenant bi ba di bu civilisé daa mel ni yàlla da koo sàkk defal ko ca ndoxu wurus waaw xaddi mooy firi lex dégg nga sëñ Tuubaa bi muy wax cofeelam ci yenant bi mu ni xaddi jaaltuhu turaaba naalihi yaa laytuhu laxazani bi fadlihi yaa laytani maraxtu taxta qaddamih xaddiya aw laxazani bi karamih aka neexoon sama lex bi seey ci tànk yenant bi fi mu war a joggi talon dàll bi muy sol aka neexoon sama lex bi seey ci diggante talon dàllam baak suuf samay joggi aka neexoon sama lex bi dée nga ma man koo ron ca suufu dàll bi yenant bi mu ciy joggi rek di ci jaar di dox ngir ni ma ko soppi mu may gestu di ma xool waaw kon xadd mooy firi lex tubaab di ko wax joue la joue waaw mu ngi nii la joue espagnol ni la mejilla moo tudd la mejilla ci espagnol waaw mu ni kon dafa mel ni kon lexam boobu dañ cee sotti ndoxu wurus ngir rafetaay wakaana sabtal xasa bi mu nekk boroom forme bu jub xocc xam nga léeg-léeg nga gis koo xam ni forme bi bindoo dafa am lu ñuy wax lordose ak kyphose ak scoliose médecins yi xam nañu loolu nag ñi jàng médecine am na scoliose am kyphose am lordose xeeti tawat la yuy dal nit léeg-léeg nit dafay mel ni mu bindoo daa mel ni ko waŋ nga xam ni biir bi dafa jëme ci kanam ginnaaw ga nekk ca ginnaaw léeg-léeg nit mel ni mu bindoo dënn baa génn ca kanam la ca des jàll ca ginnaaw mu ñaaw léeg-léeg mu demee wet mel ni ko pant scoliose lordose ak kyphose xeeti tawat la yooyu benn laalul yenantu yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo tax sëñ Tuubaa ni kon forme bu jub xocc la ko yàlla jox forme bu jub xocc wa kaana sabtal qasabi mu ni irniinohoo boo xoolee forme bakkan ba irniin mooy bakkan bi nii mu bindoo bindu bakkan ba mu ni jo sàmm mi dafa nekk boroomu jub xocc bu doon tubaab dañ naan il a un nez camus il a un nez camus yenant bi bakkan bi dafa jub ñu xocc rafet ndeysaan
zo sama borom ak màndargal ni nii sëñ bi ni kaamilu usnin borom nopp yu mat sëkk la am nopp yi aji mat ji nopp la aji mat ji nopp doo wax nopp yi daa tuuti mel ni sama yas yi doo wax nopp yi dafa ëpp léeg-léeg am ñu yàlla binde noonu seen nopp day ëpp ñenn ñi seen nopp yi day tuuti moom nag nopp yi dafa complet dafa mat sëkk ni mu war a mel mu ni adaaju jëmm la joo xam ni la peru bët ba dafa ñuul adaaju peru bët ba dafa ñuul la ca war a ñuul dafa ñuul kuk la ca war a weex dafa weex tàll la ca ñuul dañuy kuk la ca weex ni tàll loolu mooy adaaju wa asnabun boroomi gëñ la yoo xam ni ay gëñ mu fàllaju dañoo am sàkkara yàlla waaw li ñuy wax jastem ci tubaab sàkkara yàlla bii nga xam moo wër gëñ yi dafa nekk bu ubbeeku rafetal gëñ yi sàkkara yàlla day rafet am siiñ day koy rafetal waaw mu ni wa askalun boo ko seetee tam ndoxu bët ma la ca war a weex daa weex la ca war a xonq mubtahiju mu ni tamit ku ñu rafetal la ku ñu taaral la moom yanant bi wal wajhu xar kanam ga nag maahil xumami aji far la njàqare problème boo mën a am njàqare loo mën a am boo jàkkaarloog Moustapha rek sa njàqare daal di jeex waaw dootoo yëg ni am nga problème de ndax ki nga gis ndax rafetaayam ba sallallahu alayhi wa sallam koo xam boo ko gisee rek daal di kontaan ngir rafetaayam ba njàqare boo amoon day tuxu loolu mooy wal wajhu maahil xumami mu ni wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zuhra wal mislu xattu lam yura walan yura fi siyami sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa nee na wa huwa kii akmalul wara moo gën a mat mbindéef yépp ci nan xalxan ci bind wa xuluqan ak ci jikko zëhëra gog feeñ na bu dee bind bu ñuy wax daal lépp ci lu ñuy bind nit moo ko gën la mbindéef xuluqan lépp lu ñuy wax ci jikkoy nit gore jàmbaar mën a muñ tabe woyof yaatu xam teraanga bëgg lu baax bari kersa mën a maslaa yiiw rafeti kàddu lépp lu ñuy wax ci jikko ju rafet rek moo ko gën la mbindéef sëñ Tuubaa ni wala mislu nawleem wala ku mel ni moom kuñ koy nuróoleel xattu dëgg mukk lam yoraa mësul woon a feeñ ndax arab day am la weesu ak la nga dëgg mën léegi nag comme ñaari temps fi am la weesoon ak liy ñëw la weesu moom jarta contrôlé sëñ Tuubaa nee na xattu mukk jamais lam yoraa mësulañ feeñ ku mel ni moom kii may woy walan lan la nga dëgmal la mu ni walan yoraa déeful giseeti tam mukk ci liy ñëw ëllëg dégg nga almislu ku mel ni moom waaw mu ni fii siyami ci mboolem xeeti màndarga yi ci mboolem xeeti jikko yi ci mboolem xeeti vertu yi lii ñëwaat ëllëg it ku mel ni yanant bi du ci feeñ